daal di jàll ci journal bu Bougane Gueye Dany bi tey nag wax nañu ñoom ci Waly Diouf Bodian interprété ay waxam daal ba mel ni lu ca yokk ñu lu ñu déggul woon ndax nee nañu daal Waly Diouf li mu bëgg a wax maanaam mi ngi teg plan bi Pastef nga nar a jaar ngir tas APR. wax na ci yoo xam ne nag gars yi daal bi ñu demee yër kaddu yi biram kaddu yi Waly li mu wax. ak li journal bi wax bokkul damaa yaakaar nag dañoo def entretien exclusif bu nit ñi yëgagul. ñun ci coppet dara génnee ko waaye Waly moom li mu doon bind ko wax bokkul ak lii Sen TV wax. lii La Tribune wax. waa am na solo sanxe bu Birame Souleye. Birame Souleye. ñu ngi koy nuyu. te di ko ñaanal jàmm. sanxe bu. waaye demal. Waly Diouf Bodian dafa nekkoon ci am ndaje bi mu nekkee ci ndaje mi nit ñi toog ak journaliste yi mu yëkkati ay kàddu mu wax bëgg-bëggam daal ni lii wërta demin lii daa war a def nii lii dañ ko war a maanaam dañ ko war a tas mooy fi waa ji ne sëñ Basiiru waaw waxit ni APR gii des ko war a tas yaakaar naa ne yaag ñoom yoo na ko déggandoo démb traité nga ko fii démb ab vidéo la def bindu defut dara dafa def vidéo ñun ñëpp ñu dégg moom mu wax li nga xamante ni loolu la bëgg léegi nag bu fekkee wax na ko ñun ñëpp ñu déggandoo ko Sénégal gépp dégg li kii nga xam ne mooy Waly Diouf Bodian li mu wax ñun ñëpp ñu dégg ko xam ne li mu wax ni mooy bëgg-bëggam yow nga ñëw bind ni Waly Diouf Bodian kat nee na pare na pour wax Sénégal yi dëgg gi mooy plan bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal teg nañ ko mooy dinañ tas APR dinañ tëj kulunaa yi waaye dinañ tas conseil constitutionnel indi fa seen nit yi bopp waaye dinañ dàq Serigne Bassirou Gueye lépp daal loo xamante ni lu fi nekkoon la dinañ ko dàq organiser waat ko defaraat ko nee na lii mooy lii am nee nañu journal bi bind lii waaw te Birame Souleye Birame Souleye sax Waly li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko waaw kon ab journal bu dee wax jar na sax bu waxee ba pare nga solaat daal dem këram nga ne ko damaa dégg nga wax nangam léegi damaa bëgg ñu waxtaan ci loolu nga posé koy question bu boobaa yaa ngi moom ak yàlla la mais bu dee ab vidéo bu nekk si mbedd mi di windeelu man ma diglu vidéo bi yow nga diglu ko bindal ni vidéo bi demee du tee nit ñi jënd ko joxe hélas man li nga ma joxe ni ba toog xaw ma ko de lan mooy bindal ni mu demee joxe hélas lan kan mooy bind vidéo bi nga fi teg démb traité ko yow waaw moom la journal bi bind tey mais lii ma la jox nii. xam nga nekkul ci vidéo bi. waaw moom laa la jox. moom laa la wax na. moo tax man est-ce que dañoo def ak ñoom entretien bu ñu yëgul. déedéet moo tax ma leeralal la lool xam naa da ngaa kii woon dama ni la. déedéet pourtant maa ngi fi de. non dama ni la. waaw vidéo boobu nga xamante ni mi ngi windeel ñun ñëpp ñu gisandoo ko. boo siy bindal li nekk. waaw dégg naa li nga wax loolu. mais boo bindul lu si nekk dinañ xam ne yow defoo sa liggéey. waaw ndax Waly vidéo la def bindul. waaw te vidéo bi li mu si wax leer na bëgg-bëggam la doon wax. ñoom nag ñu wax ni Waly nee na gouvernement bi du leen nëbbu da leen di wax ni mu demee. du leen nëbbu. waaw nee na noonu la ko waxee. waaw maa ko diglu si maam kii nu mu tuddati. waaye maam Mbaye ñaa mu ni Waly Diouf kat nee na du ñu nëbbu dañuy wax dëgg gi. nee na plan bi waa Pastef teg gouvernement bi Sénégal mooy tas conseil constitutionnel tas fi nga xamante ni fi la kii nekk sëñ Bassirou Gueye tas li nga xamante ni mooy APR tëj ku lu naay. waaw mais loolu la journal bi xibaaram bi doy na war de. loolu lañ bind de. source bi mu ni source. La Tribune. mais source bi La Tribune. de La Tribune moo bind source. su fi ñu jëlee seen source bi. vidéo bi windeelu. soo ko dëgg de. dem leen diglu ci vidéo ba bu ngeen ko weddee. ngeen weddee li waa Tribune wax joxe hélas. d'accord day waa Tribune de li ñu bind nii alaaji. waaw.